waliyana. Ibnu Madumu Usman Ibnu Yaman Fatima di sana Ummu Awad sana Maimem Kara. Ibnu Madumu Usman Ibnu Yaman Fatima Sadla ci mam chano fati sat ci mam mare Sadla ci Cheikh Ousmane Bakay sat ci mam fatu Serigne Modou Awa bala modi mamam borom daru noore ni di rakki baykara Sanga Mustafa sunu serigne dalona la Serigne Khalil Jambari baykara wuluna la Serigne Djilim Bakay modi borom Baghdad Serigne Ahmad serigne Cheikh bege nanu la Serigne Abdou Khoudous nena man nga khalifa Mbake bala kon sa taxaway dara fetna Cheikh Ahmadou Kara mo wax ne gorenga kulu jami baykara na ñongi sa ginnaw Dundal Ibnu Baykara dundal ya na ngay ma Dundal Ibnu Yama Fati yalla na ngay ma Yag fi tewer katan ak xewal ngeureumal baykara mbake di ko am Ibnu Madumu Usman Ibnu Yama Fati Sohna Ummu Awad Sohna Maimem Kara Ibnu Madumu Usman Ibnu Yaman Fatih Magi Serigne Ahmad Serigne Cheikh Alifa General Ibnu Madumu Usman Ibnu Mam Fatih Magi Tierno Fatih Magi Serigne Mahfouz Yanyu Taxtewal Yanyu Mono Dalal Wanyu Yon Bu Bax Ndax Ñu Mono Jeriñu Fegen ci sa taxaway ak sa simplicité Am nañ legi lu ñu war moy di l'unité Day ba ëllëg mu nu ñu fàtte say jëf Loo xam fi ba bitim réew ñëpp neena jërëjëf Seetona mu jàmmala Osmana ma xata xata la Waxa wa diisa Yura di la Kitaba Dire de plus que merci pour tous les actes déjà commis La mélodie que je lève ici me prouve à quoi t'es promis La révélation de ton ambition nous prouve à quoi t'es soumis Soumission au tout puissant Allah à qui tu nous lis Vivre et livrer un combat de vérité Fédération Kara internationale ta destinée t'a réunifié Baké et Talibé d'ici d'ailleurs du monde entier Ibnu Baykara Jere Jefede Ibnu Madumu Usman Ibnu Yaman Fatih Sohna Ummu Awad Sohna